nous manifestons, parce que
ñu fi jaar di wax dëgg yàlla def nañu fa jàkkee ji ak jumaa yi bëri am nañ ay ña ngay leer rajo yi am na ñeen ñi am nañ ay machine yi ci bëgg la te nguur bu la jaar def da amul bëlëf loolu kon dañ na koy sant di ko sant yàlla ni mu ko wala nag loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Li li ci ëpp doole daal mooy lii gars yi bëgg mu ko jaas ak Macky Sall na ko def parce que gars yi ko dafa faloon ñu ne jëruñoo xeeb parce que ñu borom mboolo lañ koo ci gis rek mbooloo nga ca gannaaw kenn ni koo gis junni ni danga ca gannaaw mën naa wax parce que ku ñëw baat nga fi jiw muy ka jógee biir këram ak ka jógee ci dëkk yam képp ku ne am nga mbooloo mbooloo moom boo ne benn ñaar rek yaa ngi commencé am mbooloo te ñaari kat mbooloo parce que bu la manqué dégg rek mu si waat kon nag man daal li ma leen di dégg dëgg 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 mooy Macky Sall na jël gars yi wujal ñu toog wax ak ñoom mu defal leen teranga nag moom du tuuti moo posé ne ñu koy jëlee ci mbay di wax rek teranga du tuuti mais recevoir ñu defal leen teranga loolu nag yow lañ koy ci gannaaw yàlla yow lañ ko yaakaaree yow ki nga xam ne yow lañ fat nga suñ honorable député loolu ci yow lañ ko yaakaaree le reste nag mooy élection yi fi jaar yaakaar naa noo bañ li fi comme ni ko Baye Moussa waxee rek di daal di commune yu bëree bëri mooy dem ba ci biir ñun ñu war a àgg di xëccoo moom a dal dal keneen dal keneen te ñooñu ñu doon xëccoo ñu mbir mi lañ doon fonk ñun ñuy xeex loolu ba faat dañ doon xeex mbir ñuy xeex ñooñu loolu moo ñu daal fu bëree bëree bëri borom wërsëg ñëw di yàqute wërsëgam ci benn côté loolu yàqoon na parti bi te ba léegi yaakaar naa ne su ma jumalee loolu mu ngi dañ pirim ci dal loolu mais ñu ngi seet ndànk-ndànk bu yàggee mën a dañ ko seet parce que ñu ngi doon waxal naan xaalis xaalis léegi gisatuñ borom xaalis amul duñ xaalis kon dëgg dëgg yi bëgg a taxaw dëgg mosu fee jóg dëgg moom mosu fee jóg lu dund dëgg rek man daal loolu laay sàpp ci yéen di leen ko ci ñaanal yàlla may na fan bu ak web lépp lu waay di wax dangay dëgg ca moom man daal loolu laa leen di dëgg yooyu président béy rek fexel gars yi ak audience ak Macky Sall surtout wasalaamaaleykum wa rahmatulahi wa taala loolu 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 mu exclifé diine yaag yow baaxda yaag lu gëm bëjëm bëjëm keneen sagana daal loolu ñëpp moom lañ soxla loolu mu bëjëm yëpp moom lañ soxla ba même ba sagana moom lañ soxla ba commune keneen keneen moom moom la bëgg parce que loolu moo ñu ñun moo ñu jubit suñu vouloir bi parce que ñun fi mu nekk central bu yoon woo ak rek suñu lépp mat na ci kattan ba jëlee na daan ko mën a jaay ci kattan ak rek rek président conseil départemental la doon président dafa am lu mu xam ne ñun dañuy waxtaan woon si yow ma la ko la ji baax waaw man ma lay soxla maa ngi dëkk Séer ko gën sori ci commune bi 87 kilomètres ak lu moo gën sori lépp Séer moo dalal woon Macky foofu gaa ne moom bëj bu métti bëj bu tàng yëpp ba di dog nga ne ma dana ñëw dana ñëw Séer boo ma déewul dana ñëw bu de sax kii nekk ma dana ñëw loolu nga defoon bi mu ñëw ñu bari keer nag waaye di ko tëri moom. yaa ko def voilà man du ma la daj wante politique dafa bëri borule rek politique moo mel noonu ñun présidence keroog di ñu waxtaan man ak Alhaji Ba ñu waxtaan si yow bi ñu waxtaanee nga ne ñu d' accord na seen kalaa danaa woo coordinateur yëpp nga ne ma wooteel ma yaa ma jox crédit ma woote ñoo ma woote ak ñoo ma wootewul moo ma jox crédit ma woote mu wax ko coordinateur yëpp moo ma dugalal crédit woo coordinateur yi fa ma woo téléphone xam ne man maa la woo téléphone président moo ma jox crédit ma wax lii kon nag kattam laa def du suma kat lu si am solo président muy lu tax ñu daje fii dañu buggoon nga fexe ñu toogal si Macky Sall du ñu jaarale ko si keneen si tur lañu ko jaarale dañu bugg nag affaire bi yàggal mën na ñeent at ñu ngi jëm si juróomi at élection baa ngi ñëw dañu bëgg a toogaat si ma wax nañu délai bëgg nañu fi ak 15 jours ñu toogaat si Macky Sall ñu góor bi daal yëpp dañu d' accord benn kàddu. fan ak juróom la ñu laa may yaa yaa président. moom la ñu laa may kam nga man moom te bayoo directement loo ko xam ne loolu la ñu wax loolu la ñu dama laam laam ñëpp ñoo ko wax. yow la ñu àndal te yow la ñu àndal suba waaye nag bugg nañu affaire bi gaaw bugguñu lu ñu daloo ñu dalal bu ñu la jógee Odja Odja du bañ nee na mun nga ñoo wax ba ma léegi fi ak ñeenti fan ñu toogaat si Macky Sall mun nga président conseil départemental.
Dakar bi moy jugé Dakar ben bi moy sumay def limay andal bu ma ci def dara mala bobu yalla wax na waron Macky Sall bo yob dara premier ministre campagne jot ma bañal Ablaye Wade ñom jëm mala bi ñu jëmé jëm mu ñu ci dal ci la ci la Macky Sall dañ mo fa jël ko bay dëgg la ci la Macky jëm contact ak man lama bañal Ablaye Wade man na ko ci Macky Sall ko fa sama am tan Macky Sall Macky nek premier ministre Ablaye Wade directeur de campagne mané ko kon bu bu fédès te bu mo mësu bu fédès mais dana ñew pour jappalé yow pour nga gagné élection en tant que député de Dakar yalla jappalé lu ñu jappalé ko yalla ñu Ablaye Wade di leen ko ma ñu ñew ci assemblée mu top top la assemblée mu dafa ñun wéré ñu dal dañu dal yi tak suñu bagage andal mo taw ni baye ni may dem ba ci boule Allah ba ci taw ko tay lu nek dama taw ko dama nek lu may am may fekk man fu dara nek fa ba fa mo fa ko dara nek ko la gem te lool mo ko dal ma dem ci sa lu ne jëm nañ lu ne dem nañ politique ma benn poste de responsabilité bu mag ma bañ dañ lay jox 4-4 ma bañ dañ lay jox nangam million ma bañ andal Macky rek ba yàlla def tey li ma seen jóon ci moment moo tax tey li ma ci am li ma ci am mérite la day kilifa la ci rew mi ku mu neex mu naxari kilifa la lan moma def lool nekkon naa fi fi ma toll nekkul fu dama amoon ku yorul dara muy Macky Sall ba taxaw ci ma def rek di xeex comme Abdalla sedd sedd boobu ma sedd nag ci bu ma dégguloo seen wax yéen contacté rek yéen it ma ngeen ma ngi sedd la waaye danaa jël engagement ni Macky Sall da ngeen sedd dëgg la ndax ba fa tàllee ma ci loxo ñëw ci département bu yéen ñi dañ la yaakaar ndax booba ba def ay kilifa diine yoo xam ne dama jël Macky Sall gën yóbbu foofu bu gàttal ne ma Macky dama ñu ma bàyyi na yóbbu fii kenn Macky mel ni xal di lakk ñëpp ma daloo moom ay bis yi def sama programme dem ci département bi yéen ñii yéen a ko dalal kenn ku ci nekk waaw élection présidentielle bi Macky gagné yéen ñii yéen a ko piloté ba Macky nekk laanam li ngeen wax ñu da ngeen bëgg Macky gis leen xëy na di ngeen a xeet am lu ngeen waxee naan 15 jours 10 jours yéen man moo doon def leen ba boobu ma leen dama koy wax wax ngeen si yéen seen i dalay yàlla waaye man gëm naa ni te loolu wax man fu ma dee fa ngeen da ci Macky laay kon yéen it Macky ngeen dëgg la dañu baat bi nag jege naa ko dinaa ko essayé règle ko na yéen Macky Sall ngeen dëgg la ndax yow bi ngay dalal Macky Sall dama ko ngay def am na Serigne boo xam ne boo xam ne ngeen Macky dëgg ñu daloo ko élection présidentielle premier tour ñaari bureau yi am sa dëkk bu mel nayoo bi da ko gagné résultat yi ngi te am na ku jël ab siège toog ba di orienté bi da taxaw fi ngay waxee xam naa ko dafa métti nag non xam naa fi yàlla ba nga xeex ba gagné ñaari bureau yu bëri kon bëgg nga te boobu ba léegi gisoo Macky Sall sa 4-4 bi nga yoroon maa ko yàq Macky Sall bu yàq dëkk ba ñu demoon dem ci montagne bi mu ñu ne bu Fanaan ci seen bi ñu bëgg a rey ay Kaldamel ñu jaar moo xam ne dem ci junni Fanaan foofu di pousse ko dem ci junni sama xam boobu yàqu keroog bi ñuy dem keroog bi ñuy dem kër ma war bi bi ñuy dem Daara Macky di ma fa yónni may sab part bi foofu ñoo am
Je suis venu à la maison. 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 Je suis ven